أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وخديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد lisaani nawwir janaani saf amaani wazid baraayi. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balaax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkkuwaat ci yéen di balaax lu bare ndax ku wax rek du ñàkk da nga juum donte nekkutoon sa jubluwaay te it mel na ni ñi lay déglu it bari na ci ñoo xam ne ñoo la gën a xam li ngay wax, dàq la ko wax it gën la ko juble. waaye mbokk yi am ñuy laaj ci ay laaj yu wuute ci ñàkk xam wala boog bëgg a leerlu ci al awalim mooy lan, waaye dañuy wax rek li boroom xam-xam yi wax rek rahimallahu imra'an arafa min ayna wa fi ayna wa ila ayna. maanaam yàlla day nar naa jubal as cam soo xam ne namm naa xam fan la jóge ak fi mu nekk lan la fi def ak lu tax mu ne fi ak bu jógee fii fan la jëm ak lan la fay wut. kon loolu mën nañu wax ne mooy solo si waxtaan wi ci laaj yi mbokk di laaj ci awalim yi wuute. waaye tey na dañuy dikk ci barab yi nga xam ne moom la doomu aadama di jaar ci ak dundam, ci ni muy wëlbatikoo ci awalim yi. suñu wax al awalim nag ñu koy tudde al alam wala monde ci français, am na ay déggin yu wuute nag. bokk na ci mooy mbindeef yépp, bokk na ci dinañ koy wax jublu ci kullu sinfin min asnafil xalq, maanaam bépp pàcc ci mbindeef lu mel ni nga ni alamul ins monde nit ñi, wala nga ni monde jinne yi, wala nga ni monde xaywaan yi maanaam animaux yi, wala nga ni monde nabaat yi gàncax gi. loolu ak dégg la ci. mën nga cee dégg li ñuy tuddee al xaara, mën nga cee dégg tuddee lu ñuy tuddee al xaara te mooy continent, ndax bu ñuy wax al xaara al alamul jadid ñu ngi ci tuddee ñu ngi ci jublu ci monde bi nga xam ne moom lañ mujj a découvrir te mooy Amérique, wala nga ne al alamul xadim mooy continent les anciens continents comme Europe, Afrique, Asie nga xam ne moom lañ yàgg a xam. yooyu danañ ko wax jublu ci loolu. wala ñu ne al alamul ghaib mooy lépp loo xam ne kumpa la ci nit, gis na ko waxee alam, wala ñu tuddee alam kullu kawkabin fil falak, maanaam planète yi bépp planète ba nga xam ne dafa ne ci orbite dinañ ko tuddee alam. kon loolu ay déggin la ci alam ak yeneen déggin sax yoo xam ne xañ na indiwuñ ko. waaye nag li nga xam ne moo am solo mooy nit ci jëmbam mën nga ne ñaar la, benn matière la ak benn rawxaan. ñi nga xam ne nag ci matière rek lañuy gëstu wala moom lañ gëm, nga xam ne pour ñoom dund gi moo am, dunduk àdduna gi ñu nekk moo am, muy matière ñuy làmb di ko gis, di xool di ko gis, amul fu mu bàyyi ko, buñ faatoo it amul feneen fuñ jëm.
maanaam buñ faatoo jeex na suul nañ leen jeex na amul benn àddina bu ñuy dellu. loolu bari na ci ñu ko gëm ci philosophie ak ñi nga xam ne gëmuñu diine ñu ci bare bari loolu la ñuy dund. waaye loolu yomb naa dàq ndax bokk na ci li ko mën a dàq mooy bu fekkoon ne ndóomóor bi nga xam ne mi ngi ci biir ndeyam juddoogut. ndóomóor buñ koy wax mooy aljanin, mooy kiñ ëmb ci biir ndeyam. xam nga kooka bu dee xalaat ne moom foofu mu nekk nag loolu mooy ak dundam amul beneen alam bu mu war a jàll, amul beneen monde boo xam ne bu jigee foofu war na faa dem. déedéet kon loolu juumte la ndax kuñ ëmb ku ne ñaare da nga génn si biirum ndey moo xam danga ca génn bakkan wala danga ca génn wala lu dul bakkan. kon loolu yomb naa dàq. waaye nag dañuy dellusiwaat ci diine lislaam nga xam ne moo ñuy gindi ci loo xam ne xalaatuñ ko xamuñu ko ndax xalaat rek da du doy ci diine te ñooñu seen xalaat rek ci lañ sukkandiku xañ na amuñ lu leen wammat ba leeral seenu xalaat. waaye alxuraan bi nga xam ne mooy leeral lépp, mooy leeral fa ñu jóge fii ñu ne ak fañ jëm. bokk na ci li mu wax ci aaya bi muy walaqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri warzaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. kon loolu tegtale na doomu aadama yàlla bind na ko teral na ko teranga bu njëkk ci jëmb mbindeefam nim ko toggalee muy mbindeef mi nga xam ne mën nañu wax ne bokk na ci mbindeefam yim gën a fonk mu wane ko ci bindin wi mu ko binde. moo tax mu wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim. mu ne waqad xalaqakum atwaaran mooy ay tolluwaay lañ leen binde, ay jaaruwaay yi ngeen jaar ba ne cëpp ba ngeen di faatu, ay jaaruwaay yi ngeen di jaar ba jàll feneen. kon loolu war na ñu jàngat, kon loolu yàlla na ñu jàngat doomu aadama nekkam gi mu nekk fii ci àddina ak li jiitu ak nekkam muy ñëw ci àddina ak bu bàyyi ko àddina fa mu jëm. xam nga ne doomu aadama alxuraan tudd na ko ba tàyyi, jaar na ci ban, bind na ko ci ban suuf, jaarale na ko ci nutfa ci ndox muy maniyu, mu nekk ci ndiggal waajuram ginnaaw bi mu tàbbal ko ci biiru ndeyam nu ñu tudde placenta rahim, mu toog fa juróom-ñeenti weer wala lu ko yees, mu génn nekk liir, nekk gone, nekk waxamaane ba keroog muy màggat. moo tax alxuraan wax ne wallazi xalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yuxrijukum tifla summa litablugu ashuddakum summa liyakunu shuyuxan wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablugu ajalan musamma wa laallakum taaqiluun. moom beneen laaye bu dëpp ak moom fi mu waxe Adama wala wax malayka yi fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqaw lahu sajidin. doomu Adama jëkk àddina dafa am lu ñuy tudde aalamu zarra, ñu bari di ko laaj, wala aalamul ishaad wa ahd wala aalamu alastu, mooy jamono bi mbindeef ya nekkee pepp. li aay bi firndeel ko muy aay alxuraan bi firndeel ko wa iz axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatuhum wa ashhaduhum ala anfusihim
alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilin. alamu darra liñ ciy dégge mooy xalqul arwaax, njëkk yàlla ruuxi doomi aadama yi njëkk ñuy tàbbi ci jëmm wala njëkk mu leen di transformé di leen jaarale feneen ci la loon yàlla gaarale ci coobareem al iman. am ñu gëm yàlla ci seen coobare, am ñu ko gëm ci lu dul seen coobare. mën nañu wax ne kon fa la yëf ya tàmbulee. moo tax ñi nga xam ne ay niti yàlla lañ am nañ ci ñu yàlla may jamono joojee ñu mën koo fàttali, di ko fàttaliku, di ca wax bañ ko lañ ca defoon ak ña nga xam ne àndoon nañ. am na ay niti yàlla yu ko yàlla may ñu koy fàttali. noonee la am niti yàlla yu yàlla may ñuy fàttali bañ nekkee seen biiru ndey wala bañ nekkee seen ndiggal baay. yooyu am na ay may yàlla ñoo xam ne yàlla may na leen ñu koy fàttali, donte bari na ñu koy weddi, waaye loolu ay may yàlla yu may ay nitam. moo tax nit yàlla yi di ci wax yu mel noonu lu baree bare nit ñi di ko weddi fekk boobu déedéet ak fàttali la leen di yàlla fàttali ca jamono jooje, te loolu ci xeeti kashfu la bokk wala sax ci xeeti fathu. ni yàlla maye ay nitam ñi nga xam ne buñ la gisee xam, ni yàlla maye ay nitam buñ la xamee xam ndax yow waa àjjana nga wala waa sawara nga. am nay nit yàlla ñoo xam ne may na leen buñ waxtu wu ñu war a faatu ñu xam ko. am na ci ay nit yàlla sax yoo xam ne may na leen ñu xam ñu nekk barsàq la ñuy dund ak la aju ci seeni mbir. yooyu yëpp yàlla may na ko ay jaamam ci kéemtaanam ak ci kàttanam. loolu doo ci gis ki koy def waaye yàlla nga ciy gis. kon buñ tuddee alamu zarra mooy ruuxi doomi aadama yi njëkk ñuy jaar ci yeneen jaaruwaay yooyu. li boroom xam-xam bi di wax sabatatil maarifa fi qulubihim wa nasul mawqif. lépp ci nit ñi fàtte nañ ko waaye taxawaay ba moom lu sax la. ba yàlla waxe ruux ya nag ci gëm yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk wuyu, topp ci yeneen yonent yi, topp ci nit yàlla yi ila axirihi. kon man nga ne doomu aadama ak faatu du dara lu dul al intixaal min xayaatin ila uxra, mooy jàllantu gi ruuxi doomu aadama di jàllantu di jàll dem feneen, jóge ci aalamu zarra ñëw ci aalamu turaab, bind gi ko yàlla bind ci suuf, jóge ci aalamu turaab ñëw ci aalamu nutf, dugal gi ko yàlla dugal ci ndox muy maniyu, jóge foofu ñëw ci aalamul aslaab te mooy bi mu bàyyi ko foofu yàlla def ko ci ndiggal baayam ba keroog muy tàbbi ci biir ndeyam. kon yooyu ay tolluwaay la yoo xam ne doomu aadama da ciy jaar te ñëpp ci jaar ginnaaw bi mu dund kem li ko fi boroom bàyyee ba keroog muy faatu dem ci aalamul barzaq. moom la alxuraan wax ne wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun, te mooy barab bi nga xam ne moom la njëkk doomu aadama di jaar bu faatoo, mu dox diggam ak bisub xisaab ba. imma rawdatun min riyaadil janna aw xofratun min xofari niiraan. xam ne barab la bopp nit mën na caa dund nekk ni dund gu teey mel ni àjjana la ne, wala it ñu mugal ko ci mugal mu taratar mel ni sawara la ne. te loolu
lu am la lu mat a bàyyi xel la. mu jugee ci alamul barsaq ñëw ci yowmul xashr mooy bis bi nit ñi di dekk yàlla di leen dajale wa anna allaha yabasu man fil qubur te lii alxuraan du ko tudd gu leer wuuteeg yenn téere yi lu mel ni tawraat nga xam ne junj ko bu dee ñëwee ci injil muy évangile junj na ko waaye junj bu gàtt gàtt waaye ma alxuraan la nga xam ne moo dajale téere yëpp ba noppi am lu téere yooyu nga xam ne amu ko leeral ko leeral gi leer nañ su jugee ci yowmul xisaab nag nga xam ne ci lañuy càmbar ay mbiram mu soog a def intixaal mu soog a jugee foofu dem nag ñi tudde aalamul janna awi naar nga xam ne foofu mooy nihayatul mataafam benn yàlla tàbbal ko àjjana yàlla nañu ci yàlla boole way laa yàlla tàbbal ko sawara wal iyaazu billah te loolu la yàlla dig jullit ñi waada allahu almuminin wal muminat jannatin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa masakina tayyibatin fi jannati adnin wa ridwanun min allahi akbar zalika huwa alfawz aladim waxaat feneen ñay jëm sawara waada allahu almunafiqina walmunafiqat walkuffara naara jahannama xaalidina fiha hiya xasbuhum wa laanahum allah wa lahum azabun muqim yàlla na ñu ci yàlla musal kon barab yi la doomu aadama ji jaar muy alamu zarra soo ko dégg mooy alamul ishaad mooy alamu allastu jëkk yàlla bindee ruuxa yi ñëw ci alamu turaab mooy yàlla jaarale ci suuf ci ban ñëw ci alamul aslaab mooy ginnaaw bi mu nekkee ndox yàlla tàbbal ko ci diggal mbaayam ñëw ci alamul arham mooy bi ko ndeyam ëmbee mu nekk ndóomar ci biiru ndeyam ginnaaw bu mu génn foofa nag ñëw ci alamu dunya nga xam ne ci lañ koy soog a togg jëf ci lay jëfe li ko yóbbu àjjana wala ci lay jëfe lu ko yóbbu sawara alamu dunya nag day barab boo xam ne barab bu am solo ne ndax man nga ni mooy définir lépp ci la yàlla yónni yonent yi ngir ñi jubal leen moo tax dund gi nit di dund ci àdduna dund gu am solo la donte boo koy xool ci ndax alamul dunya alamul barsax moo ko gën a yàgg ndax am na ñu tëdd barsax ay junni at kon diir bu gàtt bi mu nekk àdduna war naa góorgóorlu ci jaamu yàlla ak lu koy dimbali ci mu mën a fàggu tuyaaba bu baax a baax lu njëkk nag loolu dara njëkku ci mooy farata li yàlla farata ci moom muy arkaanul islam xamsa topp ci nag ay dolleen di def lépp lu baax di ko wax ak di ko jëf di ñaan suñ boroom nag gindu ko teg ko ci yoon ndax gàllankoor yi bari na lool ginnaaw bi jógee foofu nag lay ñëw ci alamul barsaq alamul xisaab ak alamul janna wa naar kon yëpp ay tolluwaay la yoo xam ne nit ki da koy toll ci ak dundam ba keroog muy tàbbi àjjana kon duñ def lu dul ñaan borom bi subhaanahu wa taala moo gën ñoo gindi gën ñoo teg ci yoon lu baree bare nag dinaay faral di tudd turu yàlla ci yu wuutee woote nit ki di ko sikkar ak ay istighfar yoo xam ne danañ ci joxe ay dog incha allah ak la ilaha illallah yoo xam ne leeraloon nañ na ko loolu lépp bokk na ci liy dimbali nit ki mu gën a gindiku gën a jege borom bi subhaanahu wa taala ndax lu am solo la ndax àddina moom yaa rek fi am liggéey luy tax nga mën fi dund ba doo soxlaal kenn dara ak itamit ba mën a dimbalee ci sa wàllu alal ak itamit ba aajo joo mën a am muy ak wéradi wala soxla nga mën cee def tàbbal sa wërsëg loolu liggéey koy maye beneen bi it mooy jaamu yàlla ndax fii nga koy fàggoo kenn du la ko fàggul nag yow képp yaa koy fàggul sa bopp mooy jaamu yàlla goo xam ne
mooy dundal sagro moo lay dundalit ginnaaw boo faatoo dem barsàq jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla mooy nekk sa dund foofa. kon loolu lu mat a bàyyi xel la mooy ñaar yooyu liggéey ak jaamu yàlla. yaar yooyu nag bu la fexeel ba bu la ci kenn jële way ci deng ko la ëppale ci yàlla la xamal ne dala gën a ragal yàlla dala dàq jaamu yàlla ci la nit ñi rawante. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci waxtaan wi bëggoon nañ lu ko gën a leer ak lu ko gën a jub waaye xañ na lii moo fi jàppandi di jégluwaat bu baax a baax lépp loo xam ne jumte la lépp loo xam ne nag lu jub la ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala xam ne yàlla la waaye de suñ xam-xam di leen jox dig daje ci beneen jataay incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala